5M TV Sénégal. chaîne bi leen di jox xibaar yi leen ci anam yu wér te wóor. mbokk internet yu 5M TV Sénégal dal leen jàmm ci seen chaîne bile xibaar yi la ca gën a fës ñu àddu ci communiqué bi nga xam ni waa F24 daal dañ koy fësal ginnaaw bi ñu leen gàntalee lu jëm ci seen marche bi ñu waroon am tey jile foofee ca place de la nation ña ngay woote waat nag beneen dox daje rek boo xam ni moom la ñu bëgg a amal ndekki ni suba foofee ca VDN ba ñu jàpp ni tam préfet sax gàntalagu ko ca noonee ña ngay wax ci ñeenti waxtu rek la ñuy dem ñetti waxtu la ñuy daal di rek tàmbali dox boobee foofee nga xam ne nag moom mooy ci suufu pont bu Saint-Lazare daal di rek egsi foofee ca école normale ñuy wax nag sénégalais yëpp itam bu ñu ñëw rek nañu yore drapeau wu Sénégal ca seen loxo daal di xeex lu jëm rek ci ñetteelu mandat bile. ñu daal di wax ci wàllu violence bi amoon file ci réew mi kile nga xam ne nag moom mooy médiateur de la République Demba Kandji daal di na ci addu ñaawlu ko bu baax a baax ci wàllu violence yooyee ak yàqte bi nga xam ne nemmeeku na ko file ci réew mi mu ni loolee li ko jur rek mooy ci mbiru nag Sweet Beauté ca diggante Ousmane Sonko ak Adji Sarr mu ni loolee ñaaw na lool sax nag ci gis-gis ak ci dégg-dégg waaye nag mi ngi woo képp rek kuy nag nawleem ak itam askanu Sénégal lépp nag ngir rek ñu daal di ànd ak dal daal di liggéey daal di itam bàyyi li nga xam ne rek moom la ñuy def yàq-yàq yi amul benn solo.